abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. sunu boroom may ñu taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy ci biir ak biti. di nuyu mbooloo bi fi nekk yëpp. di nuyu mbooloo bi fi ne lépp. di jiital ci nuyoo bi. di jiital ci nuyoo bi. imaamu dëkk bi. alxaaji Mamadou Diaw. ne yaram rek moo ko téye de kon kenn du ko fi jiitu. buñ ko tuddee mu yóbbaale imaami dëkk bi yëpp. ne bu ñu tuddee Baye Modou Dioum mii mu yóbbaale chef de quartier yi fi nekk yëpp. ak autorité yi fi nekk yëpp. bala maa ñëw ci sëñ bi. ne bala moo ñëw ci sëñ bi. xale yi lay ñëw. ci xale yi lay njëkk a ñëw. xale yii. ay góoru yàlla lañ. ay góoru yàlla lañ. ñu baax lañ. ñu baax lañ. ñu teey lañu. ñu teey lañ. xam fu ñuy teg seen tànk. ne ñu xam fi ñuy teg seen tànk lañ. xam lu ñu bëgg tamit. xamit li ñu bëgg. lii bu muy am. ne lii bi muy am. loo ñëw ba sama kër. ñëw nañ ba ca kër ga. waxtaan ak man. waxtaan ceeg man. man leen bis bi man ak yéen ñoo ko. man leen bis bi de ñun ak yéen a ko bokk. lii. wuute ko musiba la. wuute ko sax jaaduwul te jekkul. lenn rek moo ma gën a neex ci bis bi. lenn ma gën a neex ci bis bi. mooy ki fi mujj a way léegi. mooy ki mujj a way léegi. moo waaye salli ala Muhammad. salli ala Muhammad boobu. sama xel. sori na lool. sori na lool. tànk yi ñu doon def fii. tànk yi ñu doon jéego nii. ñoom Baye Fallou doon ko doon jiite. ne sunu Baye Fallou doon daan ko jiite muy Cerno Lo sunu mag. ak ñoom Malick Sène ak ñoomu àndaloon. tey jii ku demoon ni pëkk bàyyi ma ngaañ ji wàdd. dana bëgg loolu. Ablaye ñoom fii la doon taxaw. si Ablaye ñoom fii la daan taxaw. ak délégation. takk ndigli ba bët set. takk ndigli ba bët set. kër Cerno Lo gee ànd na fa ak ñoom ma fekk leen fa reere fa. moo tax ma yóbbu sama maam ma Demba Ngom. moo tax bi mu taxawee fii daaj ko. te réew mi yëpp nag maa ngi leen di seedeel nii. ñii rey Alaaji Ablaye moom mii nag moo leen dàq xeer bi gën leen ko njëkku. dama ne man li nga def sax xamoo ko. ne man li ma def sax xaw ma ko. wallaay bu fi yemoon sax baax. bu fi yemoon sax neex na ba noppi. wallaay. man pour ma dem jàng ba yëngatu. ne pour ma dem ay jàng ba jàng yëngal ma lool. lu laar la lu jafe la. waaye woyu Alaaji Ablaye bii. ci jës bu xulóobu Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul bii. buñ ko yëkkatee rek. sama xel dellu na ci Cerno Abdul Ba. sama xel dellu ca sama baay Cerno Abdul Ba. nu mu doon jëflanteeg ñoom. ni mu daan jëflanteeg ñoom. murid yi dañuy jàng samedi. murid yi dañuy jàng samedi. bàyyi fi baas bi. bu samedi bi dellu see. ñoom Cerno Abdul Gàmmu. ci yàlla. moo tax tant bi. tant démb. moo fi nekkaat tey. yal na ko yàlla saxal. yàlla ko yàlla saxal. man de ni ñu ko positionné rek dafa rafet. nii rek yëpp leer. macha allah kenn mu ci wax dara fa dëgg yàlla. li ma gën a neex ci tànt bi. ay ndaw rek a fi nekk. ay ndaw rek ñoo fi nekk. ñu bëgg yàlla. bëgg yàlla lool. bëgg yonent bi. bëgg lool rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. bëgg Cheikhul Khadim. bëgg nitu yàlla yëpp. bëgg it nitu yàlla yëpp. su may génn di ñëw. su ma dajeeg ñoom. ñoom ñëpp ay daw. saafanteeg man. loolu lu ko gën a neex. cër fii rek la mun a yem. lii la cër mën a yem. yal na yàlla fayal ñu leen. yal na yàlla taxawu leen. wallahi bari woon naa ay programme. wallahi bari woon naa lool ay programme. waaye seen bis kenn du ko tànqam. yëg-yëg la. gannaaw loolu. jawriñ bi ci kaw. jawriñ ji ci kaw di sang bi sëñ Nour Mahamoud. nee nit ku baax a ngi. barki démb rek daf ma woo téléphone. barki démb rek woo na ma téléphone. su ma ñëwee. sa kër laay njëkk a jaar. sa kër laay njëkk a jaar. ñu waxtaan. saafante. ci kilifa bu toll nii. di deretu Cheikhul Khadim. loola. njàngin la. bu rëy. bu rëy. nga man nit. nee nit. du ma la nawee.
li ma lay nawe du juddu de du juddu mais juddu bi waaye juddu bi lu muy rëy rëy li muy rëy rëy xam-xam bi xam-xam bi lu muy li muy rëy rëy nga nekk sëtu sëñ Tuuba nekk sëriñ Tuuba dafa sew ne jël lépp teg fële doxe woo ko waxe woo loolu moo may yëg loola lu dul jikko ju rafet rek loola moo ma yëg moo ma yëngal loolu moo nekk ci sëñ bi te looloo nekk ci sang bi ci kaw sëñ bi du ma guddal ne du guddal waaye man daal li nekk sama xol li nekk sama xol xam naa ko li nekk sa xol li nekk sa xol xam nga ko sa yéene xam nga ko waxtaan nañ waaye lu ma lay ñaanal waaye li ma lay ñaanal gudd fan rek mooy rek fan wu gudd bu fan bi guddee bu fan wi guddee ànd ak wér gu yaram ànd ak wér gu yaram lépp ñëw dégg nga li mu wax nee na gileem jarul muy sol koket ñool na ba noppi gileem jarul muy sol koket tabaarakallaahu Cerno baal ma ñëw mu ñaanal ma waaw waaw Cerno gis nga lii rek moo mos a am way juróom Sëriñ Saam moom mii dëggal na ma moom mii dafa am tout tànk Sëriñ Saam ñëw fi ni ko mësoo gi tuddal ma doom ji du noonu te moom nga tudde Sëriñ Saam tabarakallahu kon loolu rek moo amoon ci rafetal bërki démb ñaari daayira dañu war a am ci koñ bi ma ni sama daayira bàyyi leen ñu daayira ba ca ëllëg sa mu suñoo daayira ajjuma ñu dooga daayira bii baax bale baax loolu mooy Sénégal loolu mooy diine tabarakallahu kon dañuy jox rek ne moom yéen rek lay ñaaxaat ngañ ne gannaaw bu nu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci rasulillahi sangu àddina ak alaaxira mi ngi nuyu mbooloom ya kenn ku ne ci turam ak sant di leen ñaanal yàlla ne kekk ku ci ne fa nga bàyyi ko tànk ya nga ñëwee ak ya ngay delloo yépp yal na ko yàlla def tànk tuyaaba ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax xale yi nag nii nañu gën a góorgóorlu te bennoo topp it ndigal bàyyi tere ak taalibe topp ndigal bàyyi tere nii ko Sëriñ Saliou waxe bi léegi rek ne bu ko defee li nga xam ni mooy sëriñ bi sëñ Maamu ne ku yàgg Yaraax xam nga sëñ Saam kër Baye Ousmane Gueye gii booba néegu ñax defe naa moo fi am man mii dama daan daw ci kaw lawalam di bëri ci kaw maam Galas way juróom day wax ni taalibe yu bari tabax nañu ca seen kër defar ba mu jekk ñëw ni ko wutal naa la place defar naa ko ba noppi mu ne leen néegum ñax bii ku ma xam Ndakaaru ci dama xam falaa ko daan fekk de bu ma noppee ñëw Ndakaaru laa koy génn loolu ko lële démb ku ko fàtte waaye doo gor waaye da ko dul ñi mee wax ca kaw waaye ku fàtte démb doo gor mas naa waxtaan ak moom it. ne mas na maa waxtaan ak moom it. ni ko sang bi. man de leen damaa jaaxal. man daal am na lu ma yéem lool. damaa gis. sasewoo kenn dara. laajoo it kenn dara. sama bàmmeel ci laa toog. te maa koy fekk. mu ni ma. Moodu. luy baatum. aslamtu nafsi. cey. ma ne ko baaxee ma ko xaw ma ko rek mu ne ma mooy jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira kooka nag looy wëbatooti nag di ko sasaat di ko laaj te xamoo sa digg ak sa boroom yow mi mu jébbal boppam xamoo sax ndax moo la gën a jege sa boroom moo tax mu leen di wax ñoom itam nañu gën a góorgóorlu te dañuy wax ni
doon sa baay doon sa baay ko gën kon yal na yàlla sàmm leen guddal fan yi wéral cër yi yàggal taxawaay dënd bi moo neexatul bàyyiwuma kenn nag bàyyiwuma fenn bàyyiwuma fenn bàyyiwuma ñeen yal na yàlla dooli jàmm baati olof la nen ko téere déen léeg-léeg ngañ waxtaan daayira ma ne ko lool ne da nga koo jële ci sa baat du sa wax kon sëriñ bi rek الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى اكتب ما يسره بلا نهاية وقدمتي تقبلا يسر لسيد الوراء مختارا يا باقيا جعله مختارا نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من عبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر قطبيا نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد رد مكائد العدا إلى العدا يا من حباني بمخجل عدا أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني الظلمة لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصف مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بشارات ترى مستحسنة وجيل أمتي رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مدى يقول كن يكني يا من يكون من لم تكني ناديتك اليوم بحمد وشكور في المؤمنين يا ولي يا شكور يقول لي كن فيكون حاجي منك بلا حقد ولا تحاجي نفيت إبليس لغيري أبدا في الشر ذا وكل من لم يعبدا وجه لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا كون لأمة النبي صلى عليه بالتسليم رب جل إجابة تزحزح الأعداء إلى سواهم صرمدا وداء نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفيظة أمة خير مرسل عن الذين كفروا بالرسل حفيظة أمة خير مرسل عن الذين كفروا بالرسل قل لهم النصر العديد عاجلا وبشرهم عاجلا وآجلا قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد أغني ذوي الإسلام عن ركون إلى عداك وعن السكون على النبي والرسول الملتحد صل وسلم يا مبيد من جحد للمنتقى والآل والصحب الكرام أوصل سلاميك واجد لي بالمرام يا من له الخلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الضمير ناجيتك اليوم وأمس راجيا ولي قضيت دون شك حاديا أوصل لأمة النبي أحمدا مصليا عليه في من حمدا نصرا عديدا يشمل الكبار مع صغار رد لهم منبارا سن الحديث والفروع كالكتاب عن الذي لم تنو من المتاب دافع برفع الكتاب والفروع مع الأحاديث السحاق دابرو أعطيتني جميع دون صلبي ولي تقود سؤل وقت الطلب لي أوصل الذي أريد وانفعي لي الورايا مغنيا عن مرفعي محوت قصد الضر لي بالمنتقى وقلت لي ما وده ذو التقى وجهت لي ما لا يزال عجبا في أبد لصالحين نجبا مددت لي مدد من لا يخفى عليه شيء جدت لي بالأخفى نفيت كل من قلأني فغرب بما يسوءه دواما ذا قرب يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نصير
نجيت من بيتعلق معه من الشياطين